أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين الهادي الأمين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. mbokk yi ñuy suivre ci Malikia TV ñu ngi ñëwaat ak yéen di seen émission jigéen ak jamono di leen nuyu di seet naka ngeen def mbaa yéen a ngi ci jàmm di nuyu suñu kilifa yi comme nañu ko daan defee aadatan di nuyu suñu xalifa Serigne Babacar Sy Mansour di ko ñaanal yàlla di jël nuyu xulafa yépp xalif généraux yépp teg ko ci loxoom ñaanal leen ñoom ñépp kenn fu ci nekk rek la nga sémb mébét ko yàlla may la nga yeggalee ko sago ci darajee sang bi sallallahu alayhi wa sallam. tey seen émission jigéen ak jamono mi ngi ñëw waxtaan ak yéen ci naka la ñu war a tegee njaboot gi ci yoon, naka lañ leen war a yaree ndax jamono lañ nekk boo xamante ni xale yi faaw ñu xoolaat nekkin bi ñu nekkee ci penc mi. bu boobaa nag dañuy dugg ci kër yi wax ak yaay yi nga xamante ni ñoom ñooy nekk ci kër yi ak papa yi tamit sax nag, waaye yaay yi dañ cee ëpple waxtaan ak ñoom, fàttali suñu bopp naka la ñu war a jaar, fan la ñu war a jaarale njaboot gi ba li ñu bëgg ci ñoom ci penc mi ñu nekk ca. wante su boobaa du ñu génn yoon wi ñu sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam awloo pour ni ku fa jaar boo jubbantee yàlla mën naa dogal mu jub. mu ñu réew moo gis rek ci àddina am na culture am na yoonam bu mu tànn pour yaree ca njaboot, waaye ñun fii ci suñu réew yoon wi ñu tànn mooy yoon wi ñu sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam teg. léegi ngay laaj kan la ñuy yar, ku koy yar ak naka la koy yaree. mu ne la ki ñuy yar mooy nit mi la yàlla dénk. waxoon nañ la ca jotaay yee paase, yow jigéen ji may seetaan ñiy suivre Malikia ni yàlla tànnee jigéen pour dénk ko njaboot. mu ne kon ki nga xamante ni moom walla ñi nga xamante ni ñoom la yàlla jaarale njaboot bi ci ñoom, ñooñu ñooy yar. wante nag nan la ñuy def ba yar te duñu violenter, duñu brutaliser, ndax dafa am solo ci yar nga yar ki nga yar ba mu yaru te doo ko violenter. te da ngay gis ñoo xamante ne dañuy violenter seen doom, ërtal ko ba xale bi dootu leen ñeme. te xale soo ko bu la ñemewul doo ko mën a yar. da ngay fexe sang bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam loolu la waxoon, xale bi da ngay fexe ba mu miin la wante respecté la. yemale sa absence ak sa présence ci li nga koy tere. noonu lay ñuy yaree nit ku yiw, waaye nit ku yiw kenn du ko violenté. mu ne comme nag nit la ñuy yar, ñi koy yar mooy ñi ko yàlla dénk. yoon wi ñuy aw ba réussir ci yar boobu mooy yoon wi ñu sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam wax. sang bi nee na nag xale yooyu ñu war a yar ñoom dañoo am xaq balaa ñuy juddu, wante suñu juddoo ba pare tamit dañoo am ay xaq, ay xuquuq yoo xamante ni waajur yi moo leen ko ameel. ndax ñoom àq yi ñu am bu leen ko waajur wi joxul, su ëllëgee àq yi waajur yi am ci ñoom duñ leen ko mën a jox. te loolu lu am solo la, lu mat a bàyyi xel la. mu ni xaq bi nga xamante ni moom la njaboot bi am avant muy juddu mooy lañu sang ba waxoon, junjoon naa leen ci benn jataay ni suñu sang bi dafa waxoon nañu tànn. sang bi daf ne woon booy yar dangay tànn. mu ni ixtiyaaru ummihim zaatu diinin wa xuluqin wa min biatin maarufatin bil xayri wa salaah. dangay dem ci famille boo xamante ni ñëpp xam nañ leen ci mbaax, ñëpp xam nañ leen ci yiw, wante ñëpp xam nañ leen ci mën a uuf njaboot. boo bëggee soxna nga dem tànn ca. dafa am benn waay bu dëkkoon ak benn góor bu yar njabootam. mu ne ko man daal sama doom ji laa la indil, bëgg nga yaral ma ko. mu ne ko ñaata at la am? mu ne ko 7 ans la am. mu ne ko weesu na. mu ne ko xanaa kon ku fer laa lay indil? mu ne ko 7 ans de moom ëpp passé na ci yar. mu amaat ndeysaan njaboot, xale ba fer rek mu gàddu kook lay tàyyi indil ko. mu ne ko wees na. mu ne ko waaw papa kon kañ lay jot? mu ne ko danga koy tànnal waajur.
boo ko tànnalee waajur wu jigéen mooy préparation wu yar. moom la sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax naan taxayyaru li nutfikum ma tahfazu bihi ansaabakum. waaw la nga xamante ni moom lañ leen wax ca jataay bee paase ni mooy fa yàlla di jëlee la muy sosee doom nee na nga tànn ruxum ba nga koy dugal. waaw ruxum ba nga koy dugal na nga ko tànn. moom la sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni kon nañu tànn. boo tànnee muy xàq bi nga ko njëkkeel nee na bi ci des mooy tur ndax tur dafa am solo ci nit. moom sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam daana soppi tur yoo xamante ni turu aada la. soo ñëwee tudd ay tur yu kenn xamul mu tudde la Abdullahi wala mu tudde la Abdurrahman. bari na ci jamonoom ay abadi la yoo xamante ni moom moo soppi seen tur tudde leen tur boo xamante ni mooy Abdurrahman wala Abdullahi. mu ne nag ñaari waajur yooyu nga xamante ni ñoom ñoo war a taxawu njaboot bi taxawu leen taxawoo boo xamante ni initier leen ci benn yar boo xamante ni dañ leen koy defal ci ba ñuy nekk tuut tànk. ndax xale loo def ci moom rek moo ciy nekk. ndax sang bu tedd bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko kullu mawludin yuladu alal fitra. nee na xale bi moom bu mu juddee dafa set wecc indaalewul dara. mi ngi mel ni tey sa feuille blanche buñ la jox nga teg sa ay bindukaay. soo bindee bic bu noir mooy nekk ci kaw feuille bi. soo bindee bic rouge mooy nekk ci kaw feuille bi. wante soo bindee bic rouge mooy nekk ci kaw feuille bi. moo tax mu ni fa abawaahu yu hawwidaanihi aw yu nasiraanihi aw yu majjisaanihi. kon xale bi nu mu mel rek waajuram moo ko melal. kon responsabilité boobu ci loosu waajur yi la gàllu. moo tax waajur yi war a teel def yitte def taxawaay ba nga xamante ni dañuy yar njaboot gi yar boo xamante ni bu ëllëgee kenn du leen mën a sikk. sang ba sallallahu alayhi wa sallam ba tey bàyyiwul mi ngi ñu doon dénk ni akrimu awlaadakum wa ahsinu adabakum. mu ni na ngeen teral seen njaboot yi. bu ne na ngeen teral seen njaboot yi nag nekkul ne na ngeen leen may oto na ngeen leen ubbil compte na ngeen leen tabaxal immeuble na ngeen leen gâté. xale bi mën nga koo gâté te du tee nga éduquer ko. parce que pour nga éduquer ko faaw nga bàyyi ko fekk ko ci moom ci boppam di ko fa jël par ndànk di ko nax par ndànk di ko neexal par ndànk ba teg ko ci yoon wi nga bëgg mu tegee ko ci ndax yar dafa am yoon. mu ne kon teraanga bi ngeen di taral seen doom yi du bien bu ngeen leen di jox. teraanga bi ngeen di jox seen doom yi mooy yar bu rafet bu ngeen di yar seen doom mooy teraanga njaboot. mu ne lan moo tax mu ne na ngeen teral seen doom yi yar leen ndax ci sa loos la gàllu yow waajur wi njaboot bii la yàlla dénk nga def ci moom jikko yi nga xamante ne moom la ñu bëgg mu jikko woo ko ci bi muy nekk tuut tànk. mu ne munzu sigar bi xale bi di nekk tuut tànk ngay soog di commencer di jëmbat ci moom jikko yi nga xamante ne mooy jikko yi penc mi di soxla bu ëllëgee. nga xamante ni xale bi dafay nekk ku jariñ pencam wante pencam daf koy jariñoo. loolu waajur wee koy préparer ca tuut tànk ba. mu ne dina la citer quelques jikko yoo xamante ne jikko yi boo defee yitte yow waajur bi ba jëmbat ko ci sa doom incha allahu su xale bi màggee dina nekk garab goo xamante ne meññant ba muy meññi waxuma la yow wante société am yëpp dinañu ci jariñu. mu ne kon xale bi mu nekkee tuut tànk ci ngay fexe ba def ci moom jikko dëggu ndax dëggu dafa am solo moom mooy baasu lépp. ndax nit ki bu fexee xësee ba dëggu rek soo yóbboo ñu xam ne yeneen jikko yi ci topp yépp jikko yu baax lay nekk. ndax nit dafa war lu muy def mu def ko ci dëgg wante lu muy wax mu wax ko ci dëgg. comportement bu muy comporté wu mu nekk comportement bu dëggu. te loolu tamit li ma waxoon ci jataay yi paase xale bi ci waajur wi lay xool. su fekkente ne waajur waa ngi koy wax te lim koy wax nekk dëgg kon moom tamit dafay gimmi ci dëgg parce que waajur wi lu mu ko mës a wax rek gis na ni bu nekk bu ma wàccee jëndal la tàngal su wàccee dina ko indil tàngal. mës naa lire ci benn journal ñu ne xale sa doom boo ëmbee bu ne la yaay lu tax sa biir bi rëy bu ko ne damaa lekk ba suur wala déedéet ne ko bébé moo ci nekk yow bi nga nekkee bi avant nga juddu fii nga nekkoon. comme ça bu xale bi juddoo mu xam ni kii moo nekkoon ci sama biiru yaay mais soo nee ko
sama dama añ ba suur wala sama biir nangam bu xale bi juddoo xale yi léegi dañoo doy waar danaa sama yaay kat kon daf doon wax rek wala boog sama yaay waxuma dëgg. mu ne kon xale bi boo bëggee mu dëggu booy wax ak moom na nga ko wax dëgg bul toog dugg sa néeg ne ko ku ma fi seet nekkuma fi yaa ngi fen loo xale bi. bul ko ni sa téléphone bu mu sonné nga jox ko ne ko jëlal wuyu ko nee ko damaa génn yaa ngi fen loo xale bi. te yooyu ay sew-sew la yoo xamante ni faaw ñu bàyyi ci xel. mu ne kon na nga fexe ba jëmbat ci xale bi dëggu soo jëmbatee ci xale bi dëggu jëmbat ci moom njub ndax ku dëggu rek jub kuñ ni na dëggu la rek xamal ni ku jub la. te yàlla doyewul nit dara lu dul pour mu jub al istiqaama waaw jub rek la yàlla doyee nit. te yow ba nga koy ñaan ca Faatiha ba da nga ne kon ihdina siraatal mustaqim teg ma ci yoonu jub bi kon yoon bu jub boobu fexeel ba pour sa njaboot tege ci yoon bu jub boobu nga fexe ba inculper ci moom dëggu su dëggoo rek daal di tegu ci yoonu jub. te dëggu dafa am fruit boo xamante ne li muy meññ dafa bari waaye daf ne inna li siddiqi samara yajniha sadiqun ñu ne ko ban meññant la dëggu am ba nga xamante ni kenn du ko am droit witt ko bu dul ñu dëggu mu ne atuma nii na wa raxatul damir pour nit ki dund bu ànd ak xel mu dal pour nit ku dund bu ànd ak féex nga xamante ni doo dute doo stressé wu doo xalaat nee na boo dëggoo dangay am dund gu teegu neex wante loolu nit mënu koo am tant que dëgguwuloo. mu ne boo ca jógee nga jëmbat ci moom al amaana mu nekk nit ku wóor. mbokk yi suivre Malikia TV yéen sama mbokk jigéen yi seetlu leen ñetti jikko yi nu ñu tegaloowe dëggu jub wóor. ku dëggu rek jub te ku jub wóor moo tax xale bi nag ci bi muy nekk tuut tànk ci ngay jëmbat ci moom jikko yooyu mu nekk nit ku wóor koo xamante ne na sang bu tedd bi sallallahu alayhi wasallam meloon bañ tudde ko as-sadiqul amin. te suñu borom subhanahu wa taala daf ñoo wax ni walakum fi rasulillahi uswa hasana yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngi noonu roy leen ko. te moom avant muy nekk yonent avant ko suñu borom di jox risaala dafa dëggu bañ tudde ko as-sadiqul amin ku dëggu ku wóor ki. moo tax nga fexe ba nit ki tuut tànk bi nga fexe ba jëmbat ci moom al amaana waaye nee na nga fexe ba def ci moom al xayaa. mbokk yi lu tumuraanke léegi kersa xale yi amatuñu kersa parce que kenn defatu ko ci ñoom. xale yi amatuñu kersa ndax surveillance bi parents yi war di surveiller xale yi talatuñ sax xale yi. moo tax faaw nag ñun ñu bàyyi xel njaboot gi accorder leen temps boo xamante ne dinañu xool li ñu war a def ci ñoom ñu def ko ci ñoom wante tamit li ñu war a dindi ci ñoom ñu dindi ko ci ñoom. ndax bu njëkk danga daan tasee xale ci mbedd mi buy taseeg yow bu solee cal ko bu dul noonu sax day xaw a am kersa jéem a làqutu wante léegi dangay tasee xale mu sol cal ko waaye yow xanaa bàyyi woo yow li nga sol moom doy na waa di lam la cay tegal mooy lu ciy sa yoon. xam nga ne loolu du kersa loolu moo tax ñu ne nañu bàyyi xel xale yi ba jikko yi ñu war a jëmbat ci ñoom ñu jëmbat ko ci ñoom wante ñu jëmbat ci ñoom jikko baale lu am solo nag ndax xale bu tàmmee fayu mooy doon mag ñu soxor ñooñu. il faut nga fex ba xale bi su ñëwee ne la yaay kii def maa doon nga ne ko baal ko tayu ko yaay kii jël na sama lii may ko comme ça xale bi ci ton boobu ngay waxee ak moom ak orientation boobu nga koy orienté xale bi dafay dem ba xolam set xolam rafet du toppante du fayyoonte. maa ngi leen di yëgal ni képp koo xam ne yaa ngi toppante yaa ngi fayyoonte sa dund du neex te doo réussir ci sa dund. donc ñu bàyyi xel yooyu nga xamante ne yooyu raw ñu war a jëmbat ci xale bi. mu ne war nañoo jëmbat ci xale bi tamit xormaal mag te xale yi tabaarkaal léegi ñi ci xormaal mag ñu tuuti lañu faaleetuñu seen mag waajur yi faaleetuñu seen moroomi waajur yi faaleetuñu seen mbokk yi te loolu ca tuut tànk la. gis nga éducation bu ratee à bas âge xale boobu ñàkk nga ko. loolu moo tax ñu bëgg sonn taxaw ndax nit amul lu ëpp njaboot nit amul lu gën njaboot boobu ngay orienté di ko xool ci société bi muy dund mu nekk fa koo xamante ni ku ko gis naw ko
ndax éducation bi ñu def ci moom ku ko gis naw ko, ndax yar ak yiw bi nekk ci moom ku ko gis naw ko, fu mu dem ñu respecté ko. loolu waajur yi ñoo koy def ci ñoom, wante xaasatan waajur bu jigéen bi nga xamante ne moom la ñu ëpp ci li ñu gàll ci loosam ci wàllu yar. mu ni loolu nag suñu ko defee ci xale bi ñu war koo defal tarbiya ruuxiya, war koo defal tarbiya imaniya, war koo defal tarbiya nafsiya, war koo defal tarbiya aqaliya pour ñu am nag réussite totale ci xale bi. war koo yar tàmmal ko ruuxam jaamu yàlla ci bi muy nekk tuut tànk. sooy julli woo ko mu toog ci sa wet, sooy jàng alxuraan woo ko mu toog ci sa wet, mu dugg école jotee nga yóbbu ko dina ci ñëw mu jàngi alxuraan. nga fexe ba xale bi li muy nekk xale tàmm na jaamu yàlla, tàmm na def sa ay salaatu ala nabi, ndax yaa ko ni am man de damaa am dog bu may def téyeel ni yow defal ma téeméeri salaatu ala nabi, mu def téeméeri salaatu ala nabi nga bàyyi ko mu dem foy. su ëllëgee nga ni ko am defal ma téeméeri xasbala, mu defal la téeméeri xasbala dem. moom xale bi mooy mujj su ñu ne la yaay wala papa ñaata laa lay defal ci basmala, wala ñaata laa lay defal ci xasbala, wala ñaata laa lay defal ci xamdala. te loolu dafa am solo ci xale bi ndax dafay jox xale bi leer. bu ko defee nga fexe ba defal ko tarbiya ruuxiya, wante defal ko tarbiya imaniya, fexe ba xale bi gëm. xam nga mën ngaa judd rek ni sama yaay ak sama papa ay jullit lañ man tamit jullit laa, déedéet. da ngay taxawaat yow sa bopp ci sa kanamu borom subhanahu wa taala bee salaat sa ngëm ni man de maa ngi tudd Fatou Diop, sama yaay ma tudd ak sama papa ñu ma tudde Fatou Diop, man Fatou Diop de suñ borom man taxaw naa ci sa kanam beesal sama tawhid wax ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. nga xool ashhadu an laa ilaha illallah ak wa ashhadu anna muhammadan rasulullah lan la wundu, lan moo ca topp. nga fexe ba la ca topp benn par benn nga di ko jëfandikoo. bu boobaa nag yow xale bi defal nga ko tarbiya imaniya. xale boobu bu màggee mooy nekk xale bi nga xamante ni bépp safaan bu njaboot di def ci biti du ca bokk. mu ni wante nga xamal ko boppam, defal ko tarbiya nafsiya, fexe ba muy not bakkanam ci lépp lu xale yi def ci safaan moom du ca bokk. te gis nga xale loo jëmbat ci moom mooy màgg. moo tax ñu sonn pour ñu jëmbat ci xale yi ay jikko yoo xamante ni su jikko yooyu màggee dina leen jariñ, wante ñun waajur yi dinañu jariñ. defal leen tarbiya nafsiya, ñu bañ di topp seen bakkan ci def lu leen neex, jàpp ne ay xale lañu, xale amul. jàpp ne ay ndaw lañu, xëy na bu ñu amee âge bi bàyyi bu ñu defee lii. donc loolu yaa koy def ci xale bi ci bi muy nekk tuut tànk ba nga xamante ni même bu la gisul dina la bàyyi xel. bu julli jotee boo fa nekkul mu dem jàppi julli, bu woor jotee boo fa nekkul mu woor te doo ko sant sellal ko. mu ni wante nga defar ko tarbiya aqliya, muy utiliser xelam ci lépp lu mu nar a def bala mu koo def mu toog réfléchir. man lii may bëgg a def su ma ko defee man de kon sama papa dina may yedd te sama papa sama nawle la waruma yedd. man de lii su ma ko defee sama yaay dina may yedd te sama yaay sama nawle la waruma yedd. man de lii su ma ko defee sama moroom yi dinañ ma ko xoole te bu ëllëgee su ma màggee mën nañ ma ci duut baaraan. su boobaa xale bi soo defee ci moom yi nga war a def ci moom, xale bi du nekk xale buy génn di toj. te li fi xew fan yi ci suñu réew ñun ñëpp gis nañ ko. xale yi génn ci mbedd mi yàq toj, parce que xale yooyu ba ñu nekkee tuut tànk la ñu waroon a jëmbat ca ñoom jëmbatuñ ko woon ca ñoom. donc waajur yi war nañoo bàyyi xel ne xam ne xale événement bu mënti am lu mu garaaw xale bi war naa retenir boppam, bàyyi xel ni man kat sama yaay waxoon na ma lii wala sama papa waxoon na ma lii, nit ku yiw du def lii, nit ku yiw du wax lii, nit ku yiw du doxe ni. donc loolu tarbiya la boo xamante ni dañ koo war a def ci xale yi. waaye it ñu dugal leen école, yóbbu leen daara ju ñu dem jàngi. xale yi ñu ci ëpp ci ñuy génn ci mbedd mi di toj jàngi wuñu. xale yi ñu ci ëpp ci ñuy taxawaalu ci mbedd yi jàngi wuñu. lu tax? nañu yóbbu xale yi ci daara yi ñu dem jàngi alxuraan, xam seen diine, jóge fa dem école jàngi, am seeni ay diplôme, jariñ seen réew.
jariñ seen bopp jariñ seen réew. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf la wax ni ilmu kulli shay'in afdalu min jahlihi, lu mu doon nga xam ko moo gën nga réere ko. xale bi su demee daara ja su yàlla dogalee ci moom mokkal alxuraan mu mokkal alxuraan, su yàlla dogalul ci moom mokkal alxuraan mu wàcc alxuraan jàngi diineem. bu bëggee dem jàngi tailleur na dem jàngi tailleur jariñ réewam, su bëggee dem defi menuisier métallique na dem jàngi menuisier métallique. de toute façon métier yi fi nekk mu mën koo def bari na, mu dem defi ko, wala mu dem jàngi école am ay diplôme am ñëw jariñ réewam, xam diineem xam àddinaam. loolu moo war ci xale yi, te waajur yi war nañu cee gën a bàyyi xel. naam ñu ngi ci bàyyi xel waaye war nañ cee bàyyi xel, ndax li tax ñu bëgg ñu yóbbu xale yi ñu jàngi ci bu ñuy tuut tànk. yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko al ilmu fi sigari ka naqsi fil hajar. suñu maam Haaji Mansour wax ko ca ba muy dénk ndaw ya uusikum ayyuha shubaanu fi asri ala taallumi wa taalimi fi sigar wa taallumi qum bil jiddi fi sigar wa jaa fil xabari ka naqsi fil hajar. mooy li sang bi sallallahu alayhi wasallam. ndax xeer bu tooy soo ci rëddee da ngay gis maçon bu raax ba pare bind ci 2021 suñ demee ba 2030 2021 boobu ma nga fa. mais mag muy jàng mel ni kuy bind ci ndox. booy bind ci ndox daanaka li ngay bind du boo tee ndox rek mu naaw. loolu moo tax mu ne kon nañu fexe ba xale yi dem jàngi ci bi ñuy nekk tuut tànk, ndax mu mën leen a jariñ, mën leen a wan yoon, mën leen a orienté. mu ne kon responsabilité bi gàllu ci parents yi te yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàll leen ko muy kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyatihi. koo gis ci kaw suuf rek waajur bu nekk rek sàmm nga, te bu ëllëgee suñ borom subhanahu wa taala dina la laaj la nga doon sàmm, la ma la sàmmloo woon, njaboot bu ma la dénkoon lan nga ca defoon, foo ko orienté, foo ko jubale. mu ne kon nañu fexe ba xale bi nekk ci génération wam koo xamante ne dafay marqué empreinte am ci diineem, marqué empreinte am ci jamono bi mu nekk di dund, wante marqué empreinte am ci mboolem. même bu génération passé di nga fi gis toujours ñuy cité suñu mag ñu baax ñi parce que dañoo marqué seen empreinte. mu ne loolu warugaru waajur bi la, ndax société bi xale bi di dund, takkaay bi xale bi di takkaayoo pour société bi tiitaroo xale bi mu nekk takkaay bu taaru boo xamante ni penc mu nekk day xëccoo ni kii de man sama penc la war a dund. nee na takkaay boobu waajur bi moo koy def ci njaboot gi, te paasewul la sang bi sallallahu alayhi wasallam wax akrimu awlaadakum wa ahsinu adabakum. mu ne su fekkente ne nag def nañu yitte boobu ñun waajur yi ba indi xale bi ci bile étape ci wàllu xàmmee, ci bile étape ci wàllu éducation, nee na dinañu réussir suñu mission ci njaboot gi nga xamante ni ñoom la ñu yàlla dénk. te loolu mooy suñu objectif, mooy njaboot gi màgg bañ ñoo mere, waaye ñun tamit suñu màggee ñun bañ ñoo merloo. ndax njaboot bu màgg mere waajuram rek dina merloo waajuram, c'est parce que waajuram xaq yam ko ameeloon ca bam ko waree joxu ko woon, kon moom tamit xaq bi ko waajuram yu mu ameel waajuram du ko def. loolu moo doon kàddu yi, di leen ñaanal tawfiqul ilahi wa taysirihi wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.